jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëfu nga neel ya lañu naru kon tawat bay toog di ko joytu buñ ko lambaato dak njëriñ yaa salaamu yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam réccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama inu ulya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boroomam réccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idol yaa sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu jaama ngi jaamu jaama ngay way boroom. maaleykum sëñ bi ñu ngi lay nuyu di la ziar. waaleykum salaam soxna si ñu ngi lay fay. tur bi naka la. yoo xam ñu koy wax Babacar Ndaw. ñu fekk la fii ci dëkk bu sell bi di Medina Baye. ñu bëggoon nag nga wax ñu tuuti ci bés bi. waaw bés bi liñ la ci wax rek soo gisee mbooloo mi tey nga xam ne Seydouna Muhammad moo aaye ndax Seydouna Muhammad la Seydi Hadji Malick waxoon rek allah azimu laylal wilaadati xisbatan isa lam yakun naxwal araami oddulu mu ne guddug yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo woote fu ko nit mën a wootee ci àdduna bi la tax ñu woote ko lenn la rek mooy nañ màggal guddi gan ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye lépp nañ ko def ngir sàkku tiyaaba ci bañ a nekk ci leneen ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy koo xam ne lu yàlla bind ci àdduna rek moo ci gënal yàlla ndax yàlla moom kenn dafa nekk yàlla ci àddunaam bi dara nekk fi mu ne kuntu kanzan fa ahbabtu an ta'rifani fa xalaqtu xalqan yàlla nee na nekk naa fi man kenn di yàlla bi ma demee bëgg ñu xam ma man yàlla si laa jël sama leer bind ci Seydouna Muhammad jël ci leeru Seydouna Ahmad bind ci àdduna bi moo tax Seydi Hadji Malick wax naan nuurun mina nuuri qad aw daxatu xikaman tafidu faydal axlaaqi yàllaaw moom moo tax yonent bi mu dikkee ci àdduna daf ne ana minallahi wal muminuuna minni man yonent bi maa ngi jógee ci yàlla waaye jul yëpp ñu ngi jógee ci man foofu nag sew mu nga fa kon nga déggee ñu nekkul jullit ci kan lañ jógee Seydi Hadji Malick ne la ci yonent bi lañ jógee waaye leer gi yàlla nandal jullit bi mu gëm Seydouna Muhammad daf ko nandal yéeféer bi mu weddi ko kooku mbiru suñu borom la ñu déggee ci daal ci gàttal daal Seydouna Muhammad daal kenn amul lu mel ni moom ku bëgg yàlla bëgg la bëggal yonent bi ku bëgg yàlla fonk la bëggal Seydouna Muhammad ndax doo gisee adduna bi yëpp Seydi Hadji Malick wa maa xalaqa rahmanu say an li nafsi si wa Seydil Mahmoud wa Habibu yàlla dafa bind Seydouna Muhammad teralee ko boppam bind ñun ñëpp ngir teralee ko Seydouna Muhammad yàlla ba muy tagg yonent bi te jukko ci la ko taggee tagg ko ca bind ba tagg ko ca alal ga tagg ko da def ne ko neexut ba neexut waaye ku rafet jukko nga macha allah ndax la ko waral yonent bi ba mu jógee ba ko waa Màkka xatalee mu jógee Màkka dem ci ay nijaay bokk ak yaayam ndey ak baay ñu def ko fa caacaay dugal ko ci néeg boo xam ne ñaari buntu la am génne ko xale di ko sànni xeer dofe di ko dóor yet ba yel ba toj jibrilu wàcc ne ko sa borom mu ne deret ji laalee suuf mu tukkal àdduna yonent bi sëgg mer deret ji si la ko yàlla ne ko ndax ma alag leen mu ne ko dañ laa xamul yàlla suñ la xamoon comme man yonent bi ni ma la xamee rek duñ def liñ ma def kon baal leen yow yàlla kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy lépp kuy jaay baax yonent bi moo la gën a baax moo la gën a sell maam Seydi Hadji Malick ne wa innahu ñu ne ko xaamun is aradallahu nasatana abana min nuurihi nuuran nabil alami ak kiiraayam jaar lam fa doon sàbbal boromam ba dikk fi am di Seydouna Muhammad mosul tiitaru mosul puuka réew ku mos a tolloog ci yoonu yàlla moo la ca sut macha allah yàlla nañu yàlla fayal yonent bi allahumma salli ala sayyidina muhammadin fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala ali haqqa qadrihi wa miqdari azim dëkk bii nga ñëw nag borom dëkk bi ñu koy wax Alaaji Abdoulaye Niass ku bëggoon yonent bi la ku bëggoon Seexuna Ahmada Tijaani Sërif la sunu sëriñ Alaaji Abdoulaye Niass bi mu jógee Kaolack gii
dem Maroc ne day siyaara ji Seexu Tijaan xissa bu wér laa lay nettali bu dem Maroc tem ca rawdu ba tëdd naari ñëw di ko làkk arab naan ko lan moo ca soxla mu leen di tontu ci arab naan sama soxla ki koy faj moo may xool xam ko faj ko waaye man du ma ko wax. mu nekk fa presque lu ay fan la ko Seexu Tijaan yi feeñ si benn jëmm waxambaane jàpp ci loxom wan ko benn étage ne ko borom kër gële moo lay wax ca soxla. bi mu àggee ca kër ga nuyu borom kër gi làkk ko ci arab ne ko mal soxlu ca soxla mu nekk man sama soxla ki koy faj moo may xool xam ko faj ko waaye du ma ko wax. Seex waa ji ne ko defe naa mi ngi tudd Mouhamadul Hafiz ne ko xaar ma ñëw fajal la sa aajo ci la dugg ci néegam bi muy jaamoo yàlla toog ay quelques minutes génn ne ko ca soxla xam naa ko mooy da ngaa soxla pere kurusu Seexu Tijaan ak ijaasa itlaax ak miftaaxul xutbaaniya mooy jamono ji ki jiite wëllu yi caabi jooju la soxla mu jox ko pere kurusu Seexu Tijaan defal ko ijaasa itlaax ne ko nag xam nga dëkk bu ñuy wax Tiwaawan ca Sénégal mu nekk waaw mu ne ko da ngay dégg góor gi ñu wax Seydi Hadj Malick mu nekk waaw mu nekk miftaaxul xutbaaniya Seydi Hadj Malick moom la ko Seexu Tijaan yi dénk Alaaji Abdoulaye Niass jógee Faas jël saxaar jëm si Tiwaawan bi dikkee bay dugg Tiwaawan Seydi Hadj Malick woo Serigne Babacar Si Seydou Nourou Tall Alaaji Mansour mag miy bàyyi xalifa bi ne la am naa benn góoru Saalum Saalum ku jógee Maroc jëm ci si man mu ngi dugg ci 2e wagon sol yëre yu weex su wàccee ngeen jël ko. Alaaji Abdoulaye Niass bi mu dikkee ba saxaar gi taxaw mag ñi dugg jël saak bi mu ne lu ngeen di def nii xale yi Tiwaawan dañuy sàcc mu ne ko sàccuñ de bàyyi ñu yoon ñu ne ko kuy bàyyi mu ne Seydi Hadj Malick mu ne ku xam ne maa ngi ñëw te waxuñ ko su ñëwee moo yor caabi ji dëgg la moo ko yor. bi mu àggee tombé timis jot Seydi Hadj Malick ne ko Abdallah moom moo magoon Seydi Hadj Malick Abdoulaye jiiteel maa Abdoulaye ne ko du ma jiite mu ne ko jiiteel ndax yaa jógee suñu sëriñ ñu barkelu ci yow mu ne ko d'accord naa jiite waaye su ma sëlmalee wax lu ma neex ala Seydi Hadj Malick ne ko bisimilah tafadal Abdoulaye ñe dafa jiite sëlmal fi mu sëlmalee rek tourné jàkkaarloog mbooloo mi ne xale yi Tiwaawan da ngeen di font magi Tiwaawan da ngeen di font su ngeen xamoon Seydi Hadj Malick comme ni ma ko xamee lu leen neex def sa du ngeen dee dem aljana Seydi Hadj Malick ne ko ëpp naa wax de su ma wóoroon ne yàlla nangul na ma benn péro salaatul faati li nga wax mën na nekk benn mag ca mbooloo ma ne ko Maodo yàlla nangul na la ak sara lu ëpp loolu mu ne ko yow la wóor waaye man Maodo faawat wele loolu wóorul ma foofu la jaar ak Seydi Hadj Malick Seydi Hadj Malick jox ko lam ko jox turu yàlla ba na xarefe tàqale ko ci tënk ba mu tey sam taxawal Kaolack fam jaar ak tubaab yee ni ko Seydi Hadj Malick sëfee ba tey mbooloo mi tax nga gis ko li ñu def tamit ñu ngi ko def ngir sante ko yàlla jërëjëf di leen ñaanal seen site bi yàlla na ko yàlla yëkkati ci kaw a kaw macha allah jërëjëf. waaw jërëjëf sëñ bi kontaan nañ trop kontaan nañ macha allah yal na yàlla wéral baat bi. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. yàlla defuloo kenn luy te muy toog di la wéetal di la sant ak di la jaamu jëfu nga neel ya lañu nar kon tawat bay toog di ko joytu buñ ko lambaato dak njëriñ yaa salaamu. jaama ngay jaamu jaama ngay way boromam. yàlla dafa dul teggin nag ñuy toog di la xarte xorondom yay baagante riime di baamu ñu di tislu karay baat ak lewetel bët di la tuumal jéggal ñu loolu salaamu. jaama ngay jaamu jaama ngay way boromam. yàlla ñoo la war jaar feneen muy doon dëgg fitna laxa soy bu mi jaaxle del si di joytu nga di baax daa iman moo tee ñu ni janjang jërëjëf yaa di del si way bay salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idul ya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam. rëccu naa tuubiru bi taylu ma war la sukku naa los gombaanu naa di la baalu yàlla yow mi amal sama idul ya sukku naa tàllal lay loxo yaa salaamu. jaama ngi jaamu jaama ngay way boromam.